po yi mu jëmee ci sëñ Moustapha. waaw mooy am na ku fi waxoon ne ay rawaan man ay rawaanam mën naa folli Macky Sall. waaw loolu bu fekkee moom daf koo xamut. waaw jàpp naa ne heure bii daaw. waaw moom ma nga woon assemblée. ndax mi ngi ci ñaareelu kiiwam defe naa. tax bu taxawoon assemblée wax kàddu yi mu wax. waaw mën naa am ñu bari duñ ko yëg. ndax booba Macky dafa falu. moom assemblée bi. waaw bi Serigne Moustapha waxee ne ay rawaanam mën nañoo folli Macky. jàpp naa ne folli ko. waaw mi ngi tàmbalee ci nga taxaw ci assemblée. waaw tudd sëñ Moustapha séance ba yàqu ministre ba ñibbi. te daaw mënu ko woon ren mu man ko kon folliku ñëw na. waaye yàlla nag toujours day wax ne borom xel yi laay waxal. waaw Macky folliku na. waaye du ko yëgut moom. te rawaane sëñ Moustapha. waaw jàpp naa ne bu doxee tuuti. fii ci fan. waaw dana yëg ne sëñ Moustapha moom am nay rawaan. lu mu néewle nag am nay rawaan. mu waxaat ko ne. waaw ci politique laa koy tontu ba tey. ci politique yaa waxoon ne buñ waaw jàppee Khalifa Sall di nga dem ci kaso bi. waaw loolu nag ñu bëree bëri dañ koy wax. te damaa jàpp ne li yàlla lay wax naan borom xel. waaw laay waxal. jëf yëpp borom xel yee ko moom. dafa xamul dara. waaw Serigne Moustapha nañ njëkk a jël bi ñu jàppee Khalifa Sall lan moo tax demul kaso. parce que moom moo waxoon ne day dem kaso bu ñu jàppee Khalifa Sall. waaw moo ko waxoon. waaw te digg penc bi ñëpp di ko dégg. waaw mais lan moo tax demul kaso. lan moo tax demul kaso. loolooy question bi. Khalifa Sall ñi ngi ko njëkk fanaanal ci kaso bi. waaw la 7 mars 2017. le 7 mars 2017. waaw la njëkk a fanaan kaso. kon bis Khalifa Sall fanaanee kaso la 7 mars. waroon na bi ñu xëyee dañ naan ana sëñ Moustapha. waaw waaye boo xëyee ne ana sëñ Moustapha nga toog ñi ne la 15 mars 2017. waaw Serigne Cheikh Tidiane Maktoum ci la ñibbi àjjana. kon war ngaa xam ne ku doon xaar sëñ Moustapha de man ngaa xam ne kon lii mooy li maanaam lii moom bu xasee ba xew rek maanaam question yëpp waroon a daanu. voilà parce que nit maanaam bi ñu tëjee Khalifa Sall. waaw maanaam bis bi ñu tëj Khalifa Sall dellusiwul. waaw mu nekk dëju sëñ Cheikh. te xanaa nag Serigne Moustapha nag kàddoom ak. waaw politique am ak lépp Serigne Cheikh a ko féete kaw. waaw kon loolu nekkatul woon question boo xam ne waroon naa dellusiwaat ñu ko ciy tiiñal. parce que la 7 mars ak la 15 mars wàññi leen ñaata fan moo ci dox. waaw waaw te la 7 mars dem leen seen internet ngeen xool la 7 mars la Khalifa Sall dem kaso. la 15 mars la Serigne Cheikh Fall génn àdduna. kon defe naa ne loolu amatul woon sens ngay ñëwaat naan nit ki lu tax la nga waxoon keroog defoo ko. parce que bu dee xam am xel rek war ngaa xam ne lii la. léegi nag ñu ñëw ba léegi ci réponse politique. waaw mooy gis nañ Aminata Ndiaye. waaw bu ñii bi taxaw di wax ci Serigne Moustapha dara. député Benno Bokk Yaakaar yëpp taxaw di ko tàccu. waaw mooy ànd nañ ci li ngay wax. biñ ci jógee. wax nañ leen ne tuubal Aminata Ndiaye ñu ne duñ ko tuub. waaw Benno Bokk Yaakaar ba fii may wax ak yow dafa assumé ne léegi Aminata Ndiaye wax ñoo ko d'accord. ñoo ci ànd. man nag damaa gis ne dafa am lu ñuy wax contradictoire bu mag bu am ci seen mbir. al da nga wax loolu. bisoon ñëwoon na fii Assane Diouf. def waaw benn live. waaw ci Facebook am. waaw wax ne Serigne Bassirou Abdou Khadir. ay wax yoo xam ne jërul ñu ci jaaraat donte saagawu ko nag. waaw mais wax na ko ay propos yoo xam ne. xëy na tegginuwul ci ñoom. dégg nga. wala tegginuwul ci ku toll ne sëñ Bass. waaw d'accord mais sëñ Bass bindul communiqué wax ne da koo naqari. waaw amul benn taalibe sëñ Bass bu génn naan ko li nga ma wax naqari na wala doomam. sëñ Bass portéwul plainte Assane Diouf. procureur de la République. waaw Baye Bassirou Diop mu Ablaye Lat Dior. ngeen koy wooye sëñ Bassirou Gueye. waaw moo gis ne wax nañ Serigne Bassirou Abdou Khadir wax ju tegginuwut. kon damay jóg faj ko. waaw dal di bind li ñuy wax autosaisir ñu dem fekki Assane Diouf biir këram dajji buntam jàpp ko yóbbu ko tëj ko fukki weer ak juróom. waaw fukki weer ak juróom yi keroog bañ koy atte lenn rek la ko procureur wax laa lay toppee mooy da ngaa wax bu tegginuwul jëmee ko ci kilifa diine. daf ko ne da nga koo saaga Assane Diouf ne ko saagawuma ko. mu ne ko waaye li nga ko wax tegginuwul. looloo tax ñu tëyale fukki weer ak juróom. waa nag ku mën a tëj nit. ndax dafa wax sëñ Bass wax ju tegginuwut. waaye war a mën a bind ab excuse. ndax Serigne Moustapha Sy nag. ndax nag Serigne Moustapha ak sëñ Bass buñ gënantee tamit. yéen loolu du yéen ñu koy war a wan. déedéet waaw wax dëgg yàlla ndax ñoom ñaar moom benn étiquette lañ yor ci dëkk bi mooy kilifay diine lañ. yu kenn mënta contesté. comme Serigne Moustapha nag kii wax na ko wax ju ñaaw. ay waa këram jóg di ko ñaawlu. métit lu ko waa Benno Bokk Yaakaar politiquement rek waroon nañu bind benn texte. wane na ñoom loolu seen yoon nekku ci. wala waxuñu ko.
waaye dañoo faral ndaw si di ko tàccu te nag ñi ko doon tàccu waaw kum ci mën a doon képp ku tàccu rek wax ji ma la wax yaa ko moom mooy xamoo diine waaw xamoo réew mi xamoo politique xamoo diine xamoo réew mi ndax sëñ Moustapha moom waaw buñ dindi woon politique diine ji muy jàngale meeg mu sas diine yeeg daayira yeeg conférence teg nee waaw politiquement rek waaw maanaam réew mi ku ko fi war a njëkk a opposé wu daa amul waaw ndax 1973 waaw baayam Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum waaw moo demoon élection ak Senghor booba PDS judduut parti yi di fi coow yëpp judduwuñ waaw booba député Macky Sall bii naan topp leen ci Macky Sall wala du ngeen fi doon dara xam nga booba 73 fu Macky Sall nekkoon puudaru jàngi ñu puudar ko mu dem jàngi C1 la ko fekk wala CM1 waaw 73 Macky Sall 73 Macky Sall C1 ndax Macky Sall 8 ans la dugg école booba defagul C1 wala C2 ci école Serigne Moustapha ba baayam di nekk fii di opposé wu Senghor bañ naan gañe nañ ko gañewu ko mu ànd ak Baye Niass ànd ak ñoom Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma booba Macky Sall ma nga ca berceau ba waaw kon adduna mënta doxaat ba nga ne tey li histoire bi doon lépp nañ ko bàyyi Macky Sall mi mooy politique ku ànd ak moom politique ku ànd ak moom nii loola ña lay tàccu buñ xamoon dara seen dañuy mel ne kuñ xëpp glace ndax dañuy xam ne yow xamoo dara ndax Serigne Cheikh moom nit moom lu mu néew yi bagage doon na sa bàyyi ndax moom yi taxaw di wax doon na bàyyam Mama Ndiaye kookal la Aminata Ndiaye moom kuy bàyyam Mama Ndiaye ñii bi waaw Mama Ndiaye men mooy bàyyam Mama Ndiaye ku siiw la diggante ñiibe ak Kaffrine ci rëyu fit Mama Ndiaye men ñii bi waaw Mama Ndiaye waaw ku siiw la ci rëyu fit moom xam na li ma ko wax waaw Mama Ndiaye Daaru Salaam Mbëkki Barga sa najaay dafa nekk Mbëkki Barga ñii bi Kaffrine Cheikh Bara Gaston sore wuñ de waaw non kii nijaayam ju ñuy wax Adama Gueye moom xam na ko nijaayam ñu jaar Adama Gueye sama xaritum 20 at la ci gannaaw moom mii mooy meeru ñii bi moom mooy meeru dégg nga ku siiw la baayam ku siiw la baayam moom xam na li ko siiwaloon kaf ñii bi dafa amoon fit doon dama ne moom daal xam na ne baayam moom fit wa ñëpp xam nañ la ko siiwal nag xam na ko moom xam naa ko man bu du woon najaayam nag Adama Gueye man danaa ko wax lu ko naqari ndax wax luñ metti ñëpp ko man waaye nag garaaw waaye daal baayam moom Mama Ndiaye ku ko gis xam ne maam may baayam ndax ab fit bi taxaw di défier ku toll ne sëñ Moustapha naan maa tay ak di ŋaatar-ŋaatari loolu jigéen kese mënu waaw waaw dafa am nu muy demee léegi nag waaw jigéen ji fitu góor rek a ko man sëñ bi nit ku nekk da ngay doon sa baay loolu maa ko wax bi ci des mooy nit da ngay am xam kan nga doon ba pare doo ko wax parce que gis nga mama naa nu mu tuddati kii ma naan mama Aminata Ndiaye da ngay xam ne nekkatoo ci sa mbaarum restaurant moomee nga yoroon mbaaru restaurant moom la yoroon restaurant la daan jaay léegi jóge nga ci mbaarum restaurant ñëw ci institution bu ñuy wax assemblée nationale yow ci sa jëmmi bopp Aminata nekk ab institution bu ñuy wax député fii ne moom bokkut ak man bokkut ak yow moom loi da ko protéger di ko fay di ko jox oto di ko jox passeport te kenn mënu ko tëj maanaam loi ko protéger ndax moom mooy député loolu nag boo ko xamee da ngay jëlee sa bopp ci nekk ci mbaarum restaurant di xuloo ki chauffeur yi camion yooyu noonu génn nga ci il faut nga responsable xam na li ma ko il faut nga génn ci domaine boobu ñëw ci dëgg ki nga doon mooy ngay wax ci ngay waxal ñii bi gi la fal waxal réew mi lu am njariñ waaye nekk fi daan maa ko wax ak maa tay ak loolu du waxi dara ba pare dafa am lu mu wax lu am solo dama ko bëgg a labiré mooy nee na Macky Sall bakkan la ko jaral koo xam ne nag da ngaa doon ak moom ci jàmm ngeen dem ba falu di noos ba yàgg bakkan bëgg caa fekk xolli koo ngi bëgg a ñëw waaw léegi nag li ngeen di tudd bakkan waa APR lañ naan bakkan ak tàkk-tàkk ak ba ñu ci daraak dañuy dem ba jeex ak maanaam xeet yooyu rek la ñuy wax léegi mooy suukar si jeex na kaani gi fi des bu ñemeewul kaani nag baye booba dégg nga ndax ba daa ànd ak moom affaire bakkan amu ci woon mosul léegi nag Aminata Ndiaye na xam ne Macky Sall bu baaxee ci Farba la gën a baax ci moom Farba la gën a baax waaw Farba nga tabax te waawoon kër bu ko Aminata Ndiaye gisoon ci ruq ne ko damaa bëgg a dal ci kaw sëñ Moustapha fukki baat laa ko bëgg a wax jëlal benn bi waxal ma ko ma wax na fi Farba ne ko xalaatuma ko waaw te bu fekkee Macky daa baax ci Farba la gën a baax bu dee ndax Farba ak Macky lañ séq Aminata Ndiaye yow doo ko séq ak Macky Sall déedéet Omar Youm waaw ministre la woon chef de cabinet la woon mi ngi noonu tey chef de groupe parlementaire lam séq ak Macky Sall séqoo koog moom bu Macky baaxee ci moom la gën a baax boo ko ne woon waxal sëñ Moustapha lii ma ko wax du ko wax
boo ko waxoon wax ko Ablaye Diouf Sarr moom mu toog ne ko waxal ma lii ci sëñ Moustapha wala waxal xaaj ma wax xaaj mu lànk boo ko waxoon Muudu Maam Diop moomu yor martu ba toog ca kaw ne ko waxal ma lii ci sëñ Moustapha mu ne waxuma ko sëñ Moustapha ñoom ñëpp respect lañ ko jox di ko màggal kenn xalaatu ko wax kàddu ga drapé la tax nag kenn ñemewu koo wax nga ñëw di jaayu fit naan yaa ko wax bul jàppe sa bopp baleeg douche nit da ngay yeewu dégg nga ba pare lii ngeen def nekk foofu di xëtër yi di dóorante maanaam parité ngeen jël jam ko paaka waaw parité mi tax député yu jigéen yi bari ci assemblée bi dafa mel na ñoom parité lañ jël jam ko paaka mu daanu parce que lii tey honoré wul jigéen honoré wul député dégg nga ñoom nag kañ doon waxit am naa ci tuuti xalaat bu guddul muy Antoine Félix Ndione ma ñëw ca assemblée ba Antoine dafa am député bu ñuy wax Matar Diop dëkk Touba ci benn sujet la ñuy yem waaw Matar Diop baal ma yem foofu kon Matar Diop daa ñëw ne assemblée Matar xam naa ko bu baax sama nita nem Antoine lacrymogène yi baax na liif yi baax na te Antoine mooy ma fàttali ko nit ñi ko xamul mooy moo yor kaaraange réew mi moo yor kaaraange sénégalais yi man sénégalais bii dox ci tali bii ci loxol Antoine laa nekk mu ne ko nag sa liif yi nga jënd doy na lacrymogène yi doy na waaye dafa am lu ma bëgg man député bi man député bii nga xam ne makee ma wóolu ne man naa ko xalaatal réew luy doxal réew mi indi ma assemblée li ma xalaat mooy nan wut ay seen ak ay buum sénégalais yi buñ ci ku ci dof-doflu nu yeew la yóbbu géej sànni la ca jën ya ñu lekk la mu ñibbisi waaye daf ci dolli lu garaaw mooy bal du takk dara du xew wax dëgg yàlla nag koo mën a doon boo jàppee ab sénégalais yóbbu géej sànni jën ya lekk ko boo ñëwee dara war naa xew waaye nee na boo ñëwee président teg ci concaam mooy dara du xew garanti boobu la joxe te Matar xaritu Macky Sall la xam naa ko xaritama waaw léegi nag réew mi foofu la toll mooy jël sëriñ si rek teg leen sok sëñ Moustapha dem ngeen ba këram di fa sulli néew bu fi jële anniversaire Pawlish Mbaye sax fu mu bëgg anniversaire fa sëñ Moustapha lu ne teg ngeen ko te loolu yemuñu ci mooy sëriñ si ci jëmi boppam lañ sonal waaw sëriñ si lañ sonal loolu daa am lu ma ci bëgg a indi loo xam ne dama koy wax tey mooy ñoom lii ñu wax naan ku ànd ak Macky Sall may leen ko jàmm ku ànd ak Macky Sall xañ leen ko jàmm dañ caa nekk parce que man mii damaa nekk victime boo xam ne ci Antoine mii loxol Antoine mii la victime bi jaare ah bon oui muy lan ñaari weer ci gannaaw waaw jóge naa Dakar ñëw sama kër sama sëriñ daara bi jàngal xale yi oustaz ñëw ne ma police ñëw na ci daara ji ma ne ko mu ne ma waaw police dugg na fi ma ne ko ñaata police mu ne ma ñaar ma ne ko lu mu def mu ne dañoo ñëw rek xool dem ma ne ko joxuñu la kayit waxuñu la dara mu ne ma déedéet léegi nag lu matul 15 jours ci tey loo xam ne matagul 15 jours ci tey man ñoom ñëwoon nañ daara ji ak sama kër ñoo jàkkaarloo damaa toog sama biir kër ay vers 17 heures julli bay weer da julli takkusaan sama soxna agsi ne ma sëñ Baara ma ne ko waaw mu ne ma police mi ngi ci buntu néeg bi taxaw ma ne ko police sama buntu néeg man bi may fanaan ma ne ko police mu ne ma waaw ma ne ko xaaral daal di àggale li may wér di jóg avant may jóg sama beneen xarit mooy sëñ Jili Sëy mu sëñ Sidi Maxtaar fekk dafaa nekkoon ca kër ga mu dugg ne ma ñii police la de te maa dem wax ak ñoom nga bañ a génn ñu bañ laa gis ma ne ko déedéet baal ma génn fekk leen ñu nekk 6 agents taxaw sama buntu néeg 6 ma laaj leen na ngeen def ñu ne waaw ñu présenté wu ki ne ma man la commissaire ki ne man la adjudant ñi ci des nag moom dañ ne ñoom ay kii lañ waxuñu ma dara ma ne lu ngeen bëgg ñu commencé wax ma xam ne day gudd ma ne nan leen dem ci salle bi ñu dem ci salle bi boo ko toog ci salle bi ak sama soxna ak ñëpp ma laaj leen waaye ci gàttal waxee daxa saxandang lañ ma doon wax waxuñu ma fa lenn lu taxaw lu war a tax nit di ñëw di dugg ci kër nit bay taxaw buntu néegam parce que man andi luñ ma fa plainte plainte wuñ fa nit mu bañ a wuy ci dàquñu sàcc mu dugg fa ma ne wuñu enquête ci sama kër xeexuñu ñu ñëw duñu àtte dégg nga kon jàpp naa ne loolu ma lim moo war a tax police dugg ci kër gi waaye ñoom ay prétexte lañ doon wut di wax naan nangam ak nangam neexuma sax nag gaa mais man damaa yàgg ak gendarmerie ndax man dëkkoon naa ci biir caserne xam naa leen ma toog waxtaan ak ñoom ci respect ñu waxtaan biñ noppee nu génn nu ñëw ba ci suuf xam naa ñu xool xam ne man li ma leen di wax taxaw na mënuñu ma kole fenn ma ne leen fii kër sëñ Touba la kenn kuy tux cigarette sax du dëkk sama kër ku fi naan sàngara du fi dëkk kenn du fi tux yàmba kenn nekku fi ci lu bon lii lañ fi nekk daara jàng ne alxuraan la ñuy jàng bu leen neexee dem xool amul leneen ci àdduna lu ma nekk lu dul lii voilà ñii ñëw di faju si buñ xëyee ñu faj leen bu ngoonee ma dem ci daara ji jàngal leen ban reer ma tëral leen ñu tëdd ma ñëwaat sama kër loolu laay liggéeyee
amul leneen lu ma nekk. waaw ban génnee ñu ñëw ba ci suuf fekk fay booy ñu jékki-jékki jël saagu booy yi di xool di palper loolu nag naqari na ma mais damaa xam ne dañ may provoquer parce que outrage la ñuy bëgg a wax daa def nangam wala buñ ma li booy yi xeex foofu parce que xëy na xam ma mën a cell rek. bi ñuy dem ba ci bay tàggoo mu ne ma am ko kenn ci ñoom ki ñuy wax accident ne ma jox ma sa numéro. ma jox ko. waaw ma ne ko it jox ma sa numéro mu jox ma. bi ñu xëyee bi ñu jullee àjjuma ba noppi mu téléphoné ma. ne ma da ngay ñëw léegi nu enquête la ma ne ko man mu ne ma waaw ma ne ko ñëwuma ma ne ko yow démb li nga def tegoo ko fenn waroo ñëw sama biir kër di fa dugg te amoo fa woon soxla. mais damaa gëm ne comme da ngeen faa ñëw te ay kilifa ngeen kilifa laa sénégalais ngeen ma leeral leen ñu waxtaan ci amiable. mais ay procédure amu fi ndax man amoo droit enquête ma yow mënoo ma enquête. mu ne ma non su procureur waxee ñu jël si la dinañ la jël si léegi ma ne ko ay ca bismillah mënoo maa jël si. su fekkee da ngaa bëgg ma wuy si la da nga may bind plainte wala convocation nga indil ma ko. ma ànd ak sama avocat wuy si la mais mënoo toog sa bureau boobu rek jékki-jékki téléphoné ma naan ma enquête buñ mën ci yow am ma enquête ndax man kenn pellantuwuma ba nga may enquête. bi ma paree ma coupé jël numéro am fekk waxoon naa ko sama avocat. biñ ma woowaatee ma woo sama avocat ne ko woowaat nañ ma jël numéro bi yónnee ko avocat bi woo ko laaj ko yéen lan ngeen di def li biñ waxee ba noppi avocat bi woo ma ne ma ñii de liñ ma wax nii maanaam benn agent gendarmerie sax war ko woon a yëkkati. benn agent sax warut woon a tax muy déplacé wu ndax lii moom li ñu wax nii moom du dara. ba commissaire ak leet naag. te ñeent juróom dugg nañ xaw ma juróom benn te am na ñu des ci biir oto bi. mu ne ma lii nag dalut sama xel. na nga bàyyi sa xel sa bopp bu baax. dégg nga. wut naay caméra nag def naa sama kër. maa nga ca la ma ne woon mooy jaamu yàlla ak liggéeyal sëñ Tuubaa. su alxames jotee ma ñëw fii toog di wax sama xalaat. loolu moom kenn mënu ci dara. te li may wax it xam naa ko. kenn du ma ci indil benn problème. léegi nag loolu laa bëgg a jël témoin ci bu subaa bu ñu fi ñëwee naan daa rey sëñ Baara dafa am ay ngànnaay wala dafa am ay yamba wala di jël naa wala foobee jël naa témoin sénégalais yi. parce que man xawma dama ne woon jurul ma di ko wax. mais comme que ñoom dañuy toog ci assemblée bi léegi naan sëriñ bu jaar yoon nañ ko may jàmm sëriñ bu jaarul yoon buñ ko may jàmm man damaa gis ne. loolu du lu ñuy wax lu ñuy jëfe la. voilà looloo tax ma wax ko man sama avocat wax na ma ba tey dénoncé lii parce que lii wóorul ma ne ko waxuma. ma ne ko man samay problème du ma bàyyil ma seeral ko sama bopp. te li ma lay wax nii bi ñu jàppee Pape Alé Niang ba am ñetti fan xaw ma ñeenti fan la. booba la jour yooyu la booba maa ngi grippe mooy temps yi ma grippee. waaw mënu ma woon a génn néeg bi. ñu ñëw xam nga loolu la ma koy wax sénégalais yi. te sëriñ si sonn nañ seen daara yi sonn nañ borom xam-xam yi sonn nañ. amoo leen fu ngeen mën a jaar ba Sénégal bu nekk république ku bëgg a ànd ak Macky Sall ànd ak moom ku bëggut a ànd ak moom doo ànd ak Macky Sall loolu muy république bu normal mais mënoo leen